كما براما براما nekk ci kaw niir yi waaye ci yow laa jëm yow mi nga xam ne yaay gën cee kawe ci nit ñi ci bind yaa gën a taaru ci nit ñi محمد يا خير الأنام فما ترى لتيم شديد الحب والمدح يحسن محمد يو محمد يا محمد يا خير الأنام يو جنتي نني فما ترى أنلوجي لتيم نيهل mbëggeelam jaamloo te mooy mutayyam mooy man abbadahu hubbuhu lan nga gis ñeexal gi nga xam ne mbëggeelam jaamloo na ko shadidul hubbi kay aji tat ji mbëggeel wala almatha wa yuhsinu dana rafetal almatha tag loo gis ci sa soppe boo xam ne bëgg na la ba cofeel gi def ko muy jaamam te mu nekk ci xaal boo xam ne mu ngi lay tagg du tagg rek waaye tagg yu rafet la lay tagg loo xam ci kooku ila jam'ika almuddaahi ila jam'ika jëm ci sa mbooloo almuddaahi yeda way tagg maanaam mbooloo mi lay tagg yun ma def na askan ko te kooku dañ koy askan ci sa taggkat yi te waykat yi ñi lay way wa innahu naka moom asiru hawan jar-jarab cofeel la ni xare amee ay jar-jar yi ñuy jàpp ci xare cofeel it am na ñu def jar-jar lam yul fa deetut fekk ko fi dëhri ci jamono yutqinu muy xewenal loolu ci toroxlu la nga wax na ko fii ne ko loo xam ci koo xam ne sa cofeel def na ko jaam te mu ngi lay tagg di rafetal tagg fii mu ne ko mu ngi askanu ci sa mbooloo taggkat yi cofeelam def ko jar-jar te moom sax man te xewenal ay jëfa kon nag yow mi nga xam ne yaay sang boobu fa ku nekk li ñeexal ma shafi'an di aji rammu yaa shafi'u yow ki nga xam ne yaa aji rammu ñëpp fa kullu man képp kumu siwaaka ku dul yow faqirun aji haajo la bi shafaati ñaar rammu mu'linun aji feeñal la haajo googu te su nga xamee ne Ibrahim dañ daw jëm ci moom pour mu rammu mu ne manuma ko maa ngi ragal lu ma defoon Isa noonu Musa noonu Nuuxun noonu yonent bi mooy taxaw ne ana laha yàlla ne ko tashaffa tashaffa kon bés boobu ñëpp fay aajo ram yonent bu yonent ubbee buntu ramm nag ñoo ñëpp ku ci nekk nag lay doora rammu ci darajaam yonent yi rammu ci seen daraja wa anbiyaa rammu ci seen daraja awliyaa rammu ci seen daraja demet waaye fekk yonent ubbiwu ko de ñëpp dañ koy soxla wa inni naka man arjuha dana ma yaakaar ko maanaam sag rammu Bashiru yaa Bashir yaa yow yonent bi walam anal taxamuma lahaa ñaar ko sabab xayral kabaa'iri lu muy bàkkaat tu'lanu yoo xam ne def na feeñal maa ngi yaakaar sa ramm googu te kat aw ma benn sabab bu may sukkandikoo ne danga maa war a ramm
lu may ay bàkkaar yu mag rek lu may indi ci sa kanam di ko fay hasanaatul abraari sayyi'aatul muqarrabiin ataytuka laa arju siwaaka muhammadan wa anta mazuri anta lil xayri maad ataytuka dikkal naa la mel ni Muhammad gi fii daf ko génnee ci alam yee def ko wax ataytuka xaala kawnika muhammadan laa arju yaakaaruma siwaaka ku dul yow muhammadan yow muhammad wa anta yow mazuri yaay kuñ siyaare sama yaay kamay siyaare anta yow maadinu mbell nga lil xayri ñeel xiw dikkal naa la yow laa siyaare yow mi nga xam ne yaay mbellam xiw te kat yaakaaruma kenn ku dul yow bi faaraana faaraan mooy makka warot ci téere yi njëkk yi bil batxaa u makka te ba tey wari makka bil bayti ci néeg bi kaaba gi ci boppam taqbalan yàlla na nga nangu xadiman bëkk néeg liggéeykat rafiqan di hanna ndoor lil jinaani ñeexel aljanna yi fa yudanu def digal ko def jox ko ndigal wulu nangul ma boole ma ci ñi nga war a ànd ak dugg aljanna rek fasilni ya rasulallahi taaha muammanan wa lam yakuli min indi gayrika maman fasilni jokkuma rasulallahi yow yonent yàlla bi taaha yow taaha ñu ne mooy taahir mooy haadi waaye ne waaye dana junju maqaama yonentu nga xam ne isnayniyatu la comme ni nga xamee ne Cheikh Tiyaani nee na Adama atwaaram yépp ci ajjuma la ajjuma ci la juddu ci la ko yàlla amal bind masala ci la dee ci lañ ko def ak yonent ci lañ ko may Hawa yonent bi nag mbiram yépp ci ñaar la maqaamaam ci boppam maqaam isnayniya la ndax yàlla rek fi ne woon dara ne ufek moom ba mu bëggee amal rek haqqatu Muhammad yàlla amal lu xam foofu la jógee lu ma xalaqa allahu min nuuri kay yenent bi altine xam nga mooy ñaari fan ci semaine bi ahadun yom ahad yom isnain altine mooy ñaari fan ci semaine altine la yenent ci juddu altine boobu nga xam ne ci la juddu ci lañ ko yónni ci lañ ko jox risaala ci lañ ko jox nubuwat altine jooju mu ñaareel ci la génnee Makka jëm Madina Munawwara njëkk loolu sax ci lañ ko rañaanee altine ci la génnee Makka dem Madina Munawwara altine ci la génn àddina maqaamam tim maqaama isnayni sulni jokkuma rasulallahi taaha yow taaha muammanan ma da kuñ hóoluloo yo ko hóoluloo mu hóolu kër Abu Sufyaan kër la rek comme nit ñi këri nit ñi waaye ba Abbas ne yenent bi Abu Sufyaan kat tuub na waaye dafa bëgg mbir foo nga jëmmalee ko dara rek yenent ne man daxala daara Abu Sufyaan fa huwa aamin daxala daara Abu Sufyaan fa huwa aamin falam yakku nekkul li ñeel ma min indi gayrika ke ci keneen ku dul yow ma nun kóolute jokkuma
ma de kuñ xooluloo koo jokk muy kuñ xooluloo man nag awma fenn koo xam ne ni moom may xooluloo ma xoolu وما لي غير المصطفى البدري ما أربو وفي جائزات الغير ما لي مرغب أنا أو ما بن صخلة تكون ينتو ما لي غير المصطفى البدري ما أربو صخلة بدو ينتو أو ما كمنا أو ما صخلة بدو ينتو ما لي غير المصطفى البدري ما أربو وفي جائزات الغير كما ينين دي ما aliya marhabu kama mo keneen may ma dara ko jox yonent bi xaqam wata benn taalibeem nekkoon na ci xaal ba mu wax maqaama bu wax ne Isa wala roxo Isa ma wàcc ci moom waaye bindi ko lees ne ko yooyu ngay wax maa ngi lay xamal ne Ibrahim Musa Isa Nuuhu ñi ñëpp ma ci feeñu woon ma walla doyloo sëkk gu ma doyloo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam walis la rawatina nag bu fekkee roxo kenn ci ñoom dafa wàcc ci kuy wax ne man sama taalibe la yii kat wax yi kat yeneen wàllu yi dara la waaye ci ñun dara bi jaa'izatil ghayri maa liya araani ka ghayri laaji'an 'inda baabik كل عظيم السور كل يدندن أراني دنا ما جسمه باب كغيري كم ñeneen ñi ci lan laaji en jaaji weeru añ debaabi kum ci sa bunt xam naa ma nag ni ñëpp rek sa bunt bi ci lañ weeru maa ngi nii ma ne ci bunt bi laa weeru kullun azimu suur fa ngi laaj ñaan yu bëri ku nekk naan yàlla defal kullun yu dandinu ñëpp a ngi ngurumtu boo déggee rek ngi ngurumtu ñi ngi mbow comme yamb bi mawqifi badrin la yazalu tazakkuri ila man gada yaxmi zimar mawqifi badrin ci taxawaayi badar nga xam ne mooy xaswa ci badrin barab baa nga fa la yazal du dañ tazakkuri fàttaliku sama di jëm ci ki nga xam ne ila man jëm ci ki nga xam ne gada mujj na yaxmi di xaar zimaara njaboot gi kër ga wayu minu tey xooluloo maa ngi taxaw ca Badar di fàttaliku ki nga xam ne ni moom moo xaar dina ji moo xaar kër gi moo xaar dëkk bi ndax xam nga ne xasu boobu nga xam ne yonentu taxaw na di ñaan yàlla banaan ko ay saabe bi buñ leen gañee tey ci kaw suuf dootoo adressé ku la jaamu ci kaw suuf xam nañ ne xaswa boobu nekkoon na faysal nekkoon na bés boo xam ne nii bésab xaar l'islam la nga xam ne xeweer yi mooy bés biñ njëkk a jugee nag xam ne ñii kat tey am nañ shawka am nañ doole am nañ fuñ xaju am nañ dëkk doylu na woy seen bopp te ñoom junne lañ ñii nekk rek ñetti téeméer ak fukk ak ñett dégg nga te amuñ sax waruwaay yu doy amuñ gànnaay wu doy ñaari fas sax ñoo am yonentu ci boppam daf doon awante fas yonentu nekk na di awante fas moog Sidna Ali ak Marsad nabi Marsad ñoom ñi ne yonentu ñun daal dañ lay xëfal ci fas bi nga ba ñi ñee awante yow nga war rek ñun ñi dox xam nga lu leen yonentu bi wax ak baax gënu leen maa dëgër te tim gënuma leen a doylu wali si wal yàlla lastuma bi aqwa minni wa lastu bi aghna min al ajri minkuma gënu leen maa dëgër te man tim ni ngeen soxlaa yool yàlla noonu laa ko soxlaa gënuma leen a doylu wali si wal yàlla te yool rek la ñuy ut l'islam dictatorial أتيتك يا خير الخلائق موهنا أرجيك تعليني وحالي تحسن تشفي سقامي اذكر الكسر سيدي
وتعفو عن السواء تراها المهيمن مررت ببدر بالفرش أتيتك يا خير الخلائق مؤمنا ديكنا لي وغنت من ديف موغنا انتقاج قديد موي ديغ قديد ورجيك مانغلياك تعليني غيكتما وحاليا حال sama تحسن da nga rafetal ko maa ngi yaakaar ma la ñëwalee da nga ma yëkkati sama xaal da nga rafetal sama xaal tashfi siqaami tajburil kasra sayyidi saafara samay feebar jàng samay damm-damm wa taafu an aswaa'in taraha al muhayminu jéggal ma samay ñaawteef yi nga xam ne yàlla mi nga xam ne moo xame lépp moo ko xam kon xam nga ku dégg wax ji xamoo kii wax ci muy waxee day jaaxal waaye léegi nga gis ku ñëw ne Zeydun baaxam téere baa ngi bind bil Quraysh du Quraysh bil Quraysh برابغ مسجده والحر في القلب مكمن باين رمنا مرات رمنا ببدر ci Badar bil Quraysh ci Quraysh yëpp ci mahad Quraysh ba tey ci mahad yi nga xam ne bala ngaa ci yoonu Madina Munawwara da nga ko gis Rabigh ba léegi wala Rabigh mu ngi foofu ci yoon wi dëkk yi yëpp maa ngi leen romb ndax dëkk yooyu taxuñ maa jóg moo tax ma romb leen marartu bi Badr bil Quraysh bi Rabigh yi masjidihi jaayil gaayati moo jëm li masjidihi ngir jumaa am je wal xarru te mbir moom tàngoor muk mënun luñ nëbbu la fil qalbi ci xol xam nga cofeel dafa am ak tàngooram bu namee tàng romb naa dëkk yi yëpp maa ngi jëm ca jumaa yonent bi waaye xol baa ngi tàng tàngoor cofeel لك العهد مني يا رسول فإنني أحبك حتى حين في القلب بيننا ينتو لك نيان العهد كل مني تكيف من dafa jiital yaarang majruur gi li taxsiis bi maanaam yow rek la ñeel kóllëre gi yow la ñeel min nii tukkee fi man yaa rasulu yow yonent bi fa innanii naka man uhibbuka dana ma bëgg la hatta xiina jëm ci ba waxtu wa nga xam ne ut fanu def na sulma fil qabri ci qabri bàyyi ne yonentu maa ngi lay jox kóllëre am nga kóllëre ci man ne may sax di la bëgg ba bañ may suulee ci sama qabru ku nekk loolu bañ may suulee ci sama qabru mook ba may nekk ci sama qabru ak ba may dekk ci qabru benn la ndax nit ki ci lim dee loolu lay mujj te moom wane na ne sax buñ ko suulee ba pare sax nit ñi dem moom parewut moom ci bëggeel yonent idan tarafal waaruuna an dafni jussati baqitu bihi ahyaa li yawmi liqa waaye nee na ñi may suul buñ suulee ba pare nag di dem man ma des di dund ci yonent bi ba bañi dajee kon ndeke ba suul nga sax du tax mu gën ci ba mu demee ba yawmal qiyaama yi nit ñi pare nañ dañ doon def pour egg waaye moom parewul mu ngay wax ne wa yasma'u minni zikrahu wa madihahu yurafiqu bihi bil anbiya يفاخر به بالأنبياء ويرافق أقول له صحبي وأهل مودتي فقالت كلوا صحب الخليل يفرقني حبيك ليلي وكيف لا ولا حسن إلا لحسنك يزعل فإنك يفرقني دنا فقلوما حبيك مبجلت حبيك موي حبك dang bëggeel daf may fogloo layli guddi sama wa kayfa la
waaye luy tee wala xasanun te déet aji rafet illa yasanu ndere dana xommatu li xusnika ñeel sa taar man damay toog ba guddi ñëpp di nelaw man du ma nelaw waaye lu may teree ñàkk a mel noonu luy tee ba duma ñàkk a nelaw ngir yow te dara rafetut lu may sa taar bi rek la topp bëri na lool fu muy bàyyi di wax loolu wax ne nit ñaa ngi nelaw nelawuma rek nit ñaa ngi nelaw nelaw nit ñaa ngi nelaw nelaw tabitu bi layli timme sahraana munshida lizikri alladi qad taaba badan wa maxtama يفرقني ذكرى سراه بمكة وقد كدت أسري أو سريت كذلك لقد عادني الشوق المبرح ماليا وقد نام جاراتي وأصبح واعيا ونبنى له يا ممدون له عليك صلاة الله ثم سلامه يالا نكي ياو اليوم أتاك خديم آخر وهو liggéeykat ataaka dikkal na la xadimun bëkk nekk xaasirun te aji gàttañlu waaye wa huwa moom muminun aji gëm la xaasir dana firi sax ndaw ak koo xam ne majooro dara alayka ya kanzal baraya nabiyana alayka yàlla nag ci yow yaa kanzal baraya yow nga xam ne yaay ndaxañteefi mindeef yi nabiyana ya nabiyana salaatun wa taslimun wa innaka ma salaatun julli taslimun ak nu yow innaka naka yow manun yaay hóolu waay alayka salaatullahi wa salaamu fa maa li kanzu man nag aw ma dara lu ma denc maa li de di ñeel ma kanzu ndaxañteef wala liya de di ñeel ma maadinun hurus alayka salaatullahi wa salaamuhu wala amalun te deet jëf mutqanun buñ xereñee yuñ ji di musal mina naari ci safara jëfuma sax jëf joo xam ne mën na maa musal ci safara comme yow yaay ndaxañtee fi mindee fi te man aw ma ndaxañtee aw ma mbeel la aw ma saa liggéey bu ma yaakaar waaye almaru ma man ahab te man bëgg naa la kon kay lu war a xew alayka madal ayaami ma qaala xaadimun dumuun karaqraaqi lujayni tubarhin waaye nee na yonentu yàlla na julli yàlla na nekk ci yow diir ak bés yëpp feek xaadim baa ngi wax di wax bayti yi te ba léegi ñu ngi koy wax du mu woon karaqraaqi lu jey ni tubar hino waaye nee na feek ñi ngi wax lii yàlla ngay sax وهو أنسي وهو كنزي وأميني وأماني ورفيقي وطريقي وجوادي وسناني